saaba yi ñoo doon dox ci montagne yu tedd yi saaba yi ñoo daan jàppanteeg ñoo daan jàmban ñoo daan jaamaarloog yéeféer yi jël baatu laa ilaha illallah fexe tey ba ñun ñu bàyyi ko Sénégal ñëw dañu benn coono moo tax tuñ yu wow yeeg put yu wow yeeg yooyu yëpp nañ ko muñ te xam ni saaba yii li ñu dal leen li ñu daj ñun duñ ko daj ndax yàlla nee na ñaar dama koy jaay mbokk yi yàlla nee na seen bakkan dama koy jaay seen alal dama koy jaay inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bi dhalika huwa al-fawzu al-'azim yàlla nee na kuréel yii laa soxla at-taa'ibuna al-'abiduna as-saa'ihuna الراكعون اللابرون بالمعروف والناهون عن المنكر yàlla nee na ñii laa soxla ñi nga xam ne dañuy sax di tuub ci yàlla ñi nga xam ne dañuy sax di rukkoo ngir yàlla ñi nga xam ne dañuy jàppalante ku am dimbali sa moroom yàlla nee na kuréel googu aljanna la ñu jëm bon mbokk yi saxaaba yu tedd yaa ngi nii waaye fii nag ku fi ñëw sa xel dana dem ci kenn ki nga xam ne mooy sangu Uhud muy sayyidu shuhada di Hamza nga xam ne mooy baayu yonent Yàlla Muhammad fii lañ ko jamee xeet ki ko jam xeet mooy Hind mi nga xam ne mooy Jabra bu Sufyaan moo tàggat waa ju ñu naan wax si yetu ni ko yow xare bi li muy rëy rëy kenn rek laa la suivre loo muy Hamza daaneelal ma Hamza ndax yonent bi la bëgg mokkee sallallahu alayhi wa sallam mu jëm xeet Hamza daanu fii ci xare Uhud yemu ca mu xar dënnu Hamza yemu ca mu génne xol ba yemu ca mu jël xol ba di ko yëy fekk sang baa ngi toog sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw buusu ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu buusu ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete ba mu koy buusu am na lu des ca deret ja dugg na ci yaramam te kii dee aljanna la jëm lu laal ci yaramam yee yàpp yaramam araam na safara ku takkoog moom sa yàpp yaram araam na safara lu laal ci yaramam ku ko laal sa yàpp yaram araam na safara deret ja laal yaramam ndekete deret jooju moo koy sauvé ëllëg moo tax moom Hind mujj naa tuub dugg ci diine ngir barke leeru laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi moo tax yàlla ñu yàlla fayal sang bi sayduna muhammad yàlla nee na xeetu njool màkka yéen ñëpp sant leen yàlla ndax yéen ñëpp aljanna ngeen jëm xeetu rasulillahi summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat bi idnillah dalika huwa alfadlu alkabir yàlla nee na ñun ñëpp aljanna la ñu jëm jannatu adnin yadxulunaha yuxallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasum fiha xarir wa qalu alhamdulillahi alladi adhaba anna alxadana inna rabbana la gafurun shakur alladi axallana dar almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub ñun xeetu njool Makka ñëpp aljanna la ñu jëm waaye sahabatul kiram yi yal na yàlla fayal ñu leen yal na yàlla gërëm leen yal na yàlla fay leen ñoom sahabatul kiram ñoom ñi xeex ba baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yi jëm ca kaw kon ñoo ngi ñaan yal na yàlla nangul mu suñu ziyaar yal nañ fi ñëw at yu bëree bare ci darajay sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam darajay sahaaba mi tedd yi nga xam ne ñoo ngi fii ñoo ngi ñaan yal na yàlla barkeel